أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi dellusiwaat nañ ci suñ téere bi di tasawwadu sixaar tey ñu war a jël suñ leçon juróom-ñeenteel di baabun fil islaam bunt la boo xam ne dafay biral ci lislaam islaamukum seenuk islaam ayyuha sixaaru yéen ndaw ñi li man ñeel ka nga xam ne lahu ñeel na ko duniya àdduna wa tilkal daaru ak góogale kër gi di àdduna moom yàlla moo ko moom kër gee di alaxira moom yàlla moo ko moom zikrul ilaahi mooy ñuy tudd yàlla dana war a doon ñoo xam ne ay tuddkati yàlla lañ zikrul ilaahi tudd yàlla wa salaatun ak julli fonk waxtu juróom tudd ko julli wa siyaamun ak koor weeru koor ba mu mat te fonk kooru naafila xajjun aji màkka ci képp koo xam ne mën na ko wa zakaatun génne azaka ci képp koo xam ne am na alal ju mat a génne azaka kullu zi yi yépp nag yuraam def na ko sàkku yi mu la wax lépp nag dafa warte dañ ko sàkku ci ki nga xam ne mooy jullit bi te nekk ci lislaam xatman ci loo xam ne si nii lu wér la kon mbokk yi bunt bi fii la yem sëriñ bi da cee wax lépp loo xam ne mooy lislaam waaye tënku ko nag ci ñaari bayit mooy li nga xam ne si nii mooy xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom àdduna te moom alaxira waaye borom bi subhaanahu wa taala dañ ko war a tudd di sikar fu ñu toll waaye borom bi it dañoo war di julli waxtu juróom fonk ko ndax dañu ko digal di woor weeru ko saa yu ñëwee ndax moo ñu ko digal aji màkk ci képp ku ko am ndax moo ñu ko sant joxe azakas ci suñuy alal lii nag dafa war ci képp koo xam ne nee nga lislaam mooy sa diine kon bunt bi fii la yem kon fii la ñuy yemale suñ kàddu seen mbokk Mouhamadou Lamine Sène taalibe Serigne Omar Fall Touba Gare bu Ndaw Serigne Makhtar Fall yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak mboolemu jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu